أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخير خديمه وسلم تسليما. bokki jullit yi, bokki taalibe yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu xaq, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaqa sunu borom yàggal ko fi te wéral ko ba naa li mu naalal lislaam mu àggale ko ànd ko njabootu Cheikhul Xadim gi ak mboolem kilifa diine ak jullit yi. di nuyu kilifa bu baax gi nekk ci jataay bi di Sëriñ Dame Diène. muy jël nuyoo kilifa yépp di ko teg ci sa loxo, di la ziyaara bu baax, di la jox sa wàccuwaay, ñaan yàlla suñu borom mu yàggal say kilifa sa kanam te yàggal la fi ba li nga yéene ci ak tub sa maam si Amiza Diène nga jëfe ko ni nga ko bëggee barakati Cheikhul Khadim. di nuyu Sëriñ Yuusu, di jaare ci moom it nuyoo sunu waajur yi nga xam ne moom la ñuy ñaanal ak njabootam yépp. maa ngi jël nuyoo di ko jaare ci Sëriñ Yuusu te Sëriñ Paate nekk ca bopp ba. noo ngi koy nuyu ak jigéen ñi yépp ak waajur yi fi nekk, di jël nuyoo yooyu jaare ko ci Sëriñ Yuusu Jóob mi nga xam ne tey jii bari na ci ñoo xam ne seen teewaay ci béréb bi jëmmam a tax, ngir yitteem waaye jokkaleem waaye taxawaayam. Sëriñ Yuusu de nit ku baax, lii mu wax ci man ñi mu jëflante seq ñoom ñépp loolu rek day wax ci ñoom. loolu mooy tegtale ni nit ku baax la. keneen ku mu doon wax ci yow it day wax ne sama xarit la, sama wëllëre la, sama soppe la. li tax it mu di ko sañ a wax mooy li muy jàppee ku koy jàppee sañ nga koo wax, mooy jàpp ngir jëmmi Cheikhul Khadim. wax naa ko ci biir na ko ngërëmi nit ñi ak seere yi baax na lool, waaye man de gën naa laa jàpp tey ndax lii sa bunt wax di Sëriñ Daam seere ko ci yow. ndax nit day am kilifa, te bu la sa kilifa seereere rek doy na sëkk. te ñun fekkee nañ jataay bi cant yi ak xamle gi mu xamle seen diggante. sunu way jur yi bàyyi doole yi ñun ñëpp dañuy sant yàlla ndax bañ fi nekkee ca bëccëg ba léegi ku yëkkati kàddoom rek da ngay seere fa ngay jeexale mooy ku bëgg Sëriñ Tuubaa la, ku bëgg xasaa yi de. kon bu boobaa da nga naan nii njaboot gi mel kat laa gar war kon noonu rek la ñu war a mel. noo ngi sant yàlla nag bu baax di ñaan yàlla it lépp luñ fi jàng ci alquran, luñ fi jàng ci xasaa yi, luñ fi def ci ay jëf yu yiw ak yu baax, yàlla suñu borom def ko ci ay misaani xasanaatam ak mboolem ña ko fekk ca barzaq ak kum fa fekk. ahlu xasaa yi ji maa ngi jël nuyoo bi jaaree ko ci sëñ Abdou Lahad Gaye. kàddu yi mu wax ab soññee la ak laxasaay, waaye sëñ bi moom jaral na ma dee. loolu moom xam naa ko, xaw ma am naa jomam de waaye jaral na ma dee moom. loolu moom xam na ko moom sëñ bi, man nii xam naa ko. sëñ bi moom jaral na ma dee. dama xamul ne dañ koy fan yi dañ koy wootee la géew dee, waaye moom xam na ne moom jaral na ma dee moom. yàlla xam na ko. kon yàlla na sax ci ñun ñëpp, ndax loolu ci jom la bokk. bëgg gi it moo ciy dimbale nit ba nit di ko bëgg, waaye liy tegtale bëgg lépp rek yàlla na ko defal ñun ñëpp ba ñu am ko. waaye ku ko bëgg it xam ne bëgg nga lu mat a bëgg. di nuyu sama rak Serigne Saliou Seck moom it alxuraan ngi ci jataay bi. xam naa bu ñu tënkee ay kaddu du jomb la ca des gaa yi wéyal seen yëf, waaye ñu xam ne bis bi daal ne ko Serigne Youssou waxee jaral na bàyyi sama yitte ñëw ngir ñaanal gi ñu ñaanal way juróom sama way juróom la seq nañu ko. ndax lu ma woote Serigne Youssou fekk ma ci. kon nag nit ki bu mënta leble it
war a mën a jéem a fay ko moom moo ko def ci noonu rek jàpp ko ci di sant yàlla bu baax it ci jataay bi ndax jataay bi jataayu texe la ndax jataayu tudd yàlla muy majlisu dikr loolu mooy jataayu texe te xasiida yi dikrun wa shukur la xanaa loolu la sëñ bi wax yemu ca sax wa sadaat nga xam ne loo xam ne tudd yàlla la kañ ko la sant yàlla la jub la lépp la te yàlla jubal xalimaam kitaabati dikrun wa shukurun wa sadaat allahu arshada qilaami wal bidaat arshada qilaami wal bidaat kon dikrun wa shukurun te lu ci nekk ndigal la fadkurullah lu ci nekk ndigal la ñaan it day jariñ aji ka jiitu ni ko Sëñ Tuubaa waxee di jariñ ñi fi nekk di waral it ab yool iti doa yanfaxu mayitan fi lxubuur wa yanfaxu lxay wa yujibu l ujur ñaanal ko fi bàyyi ko day jariñ ña ne ca barab ya waaye dafay jariñ nag ñiy dund ba noppi di ko ñaanal ab yool da koy waral wa yujibul ujur kon day waral ab yool ak ngëneel rawatina nag di ko ñaanale ci façon yéen bii mooy toog ci jataay bu sell jublu xibla di jàng alxuraan di jàng xasaayid di teewlu te xasiida di ñaan gu nangu ñaan gu nangu la xasiida Sëriñ Tuuba mi nga xam ne mooy borom xasiida yi ci Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul mi nga xam ne turam wu ne daraja la turam wu ne martaba la turam wu ne maqaama la turu boppam wu nekk ak la ñuy saafara te loolu léeg-léeg ma wax ko gaa yi dox ci asraar léeg-léeg nga am turu woo xam ne dana yaa nangam miidu yaa nangam jiisu yaa nangam siisu ñu ne boo ko wooyee mu wusi te woowu tur léegi-léegi mu dox ci jalaal tàng nit di ko woo fekk am na turu tudd Ahmadu woo xam ne jërul idaaf Bamba wala Xaadimu Rasuul wala ci Ahmadu Bamba lu ci nekk mas na maa gis genn nit ci bitim réew am réew mu ma tukki woon fekk fa genn kilifa mu ne ma dafa am kilifa gu mag bu bokk ci nit yàlla ñi ngoo xam ne lu mas a ñaan ma nangu bi muy génn àdduna dina ma kaay ma jox la turu yàlla ñoo yor nee na ba ma ko waxee ma dajale la ma am bu samay këyit defe ne li muy bind ndax kooka loo ko mas a wax rek mu faju ne ba ma dajalee yooyu mu ne ma damaa war a génn àdduna te bëgg laa bàyyee turu yàlla woowu daal na ko xam nga ku ñuy wax Ahmadou Bamba quoi moom mi joxe tur yi daal na ko Ahmadou Bamba de moom la tubaab yóbbuwoon ci géej gi nga xam ne xamul sëñ bi ci xaminu zaahir daal na ko moom la tubaab yi yóbbuwoon ci géej gi de dañuy wax ne sax njaareem la mujj mu ne ko amu ne ko kooku nag lu ma sa dëgër turam laa koy nooyee te ka ma ko wax néewuloon Sénégal ka ko joxoon tur yi néewuloon Sénégal ma dem ba toog ci néegam ba wax loolu nga xam ne nee li ma ci gën a yéem dane ma dégg naa sax mooy bàyyi siif daat ak si sali nga xam ne xamul sëñ bi ci xamu naax na waaye tur wa xam nga fa muy jëlee tur wa mooy doy waar ndax sëñ Tuubaa turam yi ay maqaamaat la yu kawee Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul ak Abdoulaye Abdul Xadim nag Abdul Xadim moom mooy kékk ndax Abdul Xadim moom la ko suñu borom tuddee Abdul Xadim sammaytani xat an bi abdikal xadim yaa man yaquudu li busharatin tadum loolu tur woowu la loolu rek mënees na cee doxal loo bëgg ci àdduna ci turu sëñ Touba bismillah barki borom Touba Ahmadou Bamba Xadim yépp looy musloo ko nangam turu sëñ bi moo tax sëñ Moussa Ka wax ne bu may lekk baa may naan Sëriñ Bamba laa di woo mu far wuutu bismillah barki borom Touba waxoon na borom Daarul Muxti moom sëñ Touba ñoo ko Cerno ginnaaw turu yàlla wu man wii sëñ Dame mi maa moom sëñ Issa Dieng sëñ bi joxoon na ko tur woowu laaj naa ko sëñ Sidina Dieng mu ne mas na ko wax sëñ Baara Dieng mas na ko wax mu laaj ko ko nu xisa ba demee te booba sëñ Touba Cheikh Issa dafa ñëw ci moom na ko da ngaa nuru yonent bi ba nuru ko tur yu bari daa am ak Ahmadou di tudd sëñ bi ne ko Issa Dieng ku ne daa am na turu biir jógal foofu Cheikh Issa dox ay jéego sëñ bi woolu ko mu ñëw mu ne ko loo ci namm mu ne ko du ma ci fal kenn du ma ci folli kenn de mu ne ko baa doo ko wax kenn mu ne ko Mouhamadou Lamine mi sama taaw sa du ko xam
mu ne ko jege si Cheikh Issa ñëw sëñ bi dëpp gémmiñam ci nopp Cheikh Issa tofle ko ci nag ku dul yàlla ak rasul lay xam mooy tur bi ñu koy wooyee ëllëg bu jaam ñëpp dajee ci penc mi te tur woowu damaa naa ba gëstuwaat ba xam ne Cheikh Issa Diène mas naa am bis mu jëm xabbaan ne ci oto bi ànd ak mag ñi oto bi ñuy waxtaan sëñ baaraa ngi ci oto bi ba yàgg waxtaan wi neex rek oto bi mel ni lu taar bëgg a daanu ci ay kàmb Cheikh Issa na dégg oto bi delloo si waat boppam ba jub ba jàll Ndakaaru ba noppi ba guddi mu woo sëñ baara na ko waaw xew-xew bi ci bëccëg nu mu demee woon mu ne ah oto bi de ni mu taaree mu ne ko booba de wenn turu sëñ Tuubaa rek laa woo juróom-ñaar fukki malaay yi ki ñëw jubanti oto bi daal na turu sëñ Tuubaa woowu nag ku ko xam yaa ëpp juróom-ñaar fukki junni wàllu yu kattan léegi woowu tur kon lu mu doon asmaa ulaa husna am na juróom-ñeent fukki tur juróom-ñeent ñu côté benn sëñ Tuubaa mii noonu lan tur ñu côté fi na am na ñoo xam ne ñu bëgg Ahmadu am na kilifa goo xam si Abdou Karim Touré mooy bàyyi mas na maa wax ne ma tur sàngam di ku ko bind sa mbubb boo layoo doo dem kaso te sëñ Abdou Karim moomu moo doon wax ne maa fil bariyati man jaayu maadiluhu ilal kasuba lasi yahwil ka abati nee na ki dàqa wax lu dëgg ci adduna mooy ki ne sëñ bi déwoon roo ñaane bu la loolu laaj kan moo dàqa wax lu dëgg rek mooy ki naan sëñ bi déwoon roo loolu sëñ Abdou Karim Touré wax kon loolu li mu jublu rek ci tàmbale lu mooy jëm ngi turu sëñ bi rek li man moom mi bind xasaay yi xaside yi nag di loolu loo xam ne nit ñi dañ cee wute ay tolluwaay ki dimension xaside mi ngi mel ni nit ñëw na la bët ceeb bi mu ñëw na la may ma cere benn waaye na la may ma cere mooy demal ruuj demal faru bayal ngay toppatoo ba am dugub ba waree wallat loo war a jekk-jekkal bayaat def lu nekk góob jot mu góob nga jaar bojju def lépp door a soqwal mooñ tay yooyu yëpp ba noppi door a am cere xasida nag cere ju noppi la ànd ak ñeexum wata boor ndax lu tax wali ya jut wali la si daani li nadmihi bil amni wa ridwaani waqbal bihi nadmiya hada ya karim wa hab liman bihi yunaaji maa yarum xam nga loolu kon wax jeex la na nga nangu sama ñaan gi ma ñaan waqbal bihi nadmiya hada ya karim wa hab liman bihi yunaaji maa yarum léegi nag képp koo xam ne yaa ngi deyaaleeg yàlla di ñaan ci xaside gii yow yàlla nungul ko kon xasida ñaan gu nangu la ba noppi muy loo xam ne nag dafa séddalikoo ci ay xaaj ci xaal yi ko sëñ bi doon binde xasida yi di liggéey bi mu doon liggéeyal yonent bi alayhi salaatu wasalaam di ko tagg ci ay guddi di ko tagg ci ay bëccëg muy lu séddalikoo nag yenn yi di ay munaajaat yenn yi di ay fiwdaat yi di matxu yi di sanaa yi di shukru yi di istiqbaar yii kenn jotiwu ci yoonu kenn niwu ci daam ak boroomam képp kenn jotiwu ci moom rek la yooyu mooy waral léegi-léegi wenn rëcc ci tab ci biir gaañ yi nga xam ne moom sax daana ko laaj lu léegi-léegi naam nangam ba génnul ñu ne génn na de fees ki muy fees bopp te yéem gi mu lay yéem lu ko gën a kawe am nga xam ne tey bu ñu amoon ndigalul rek léegi-léegi ñu ne yi denc ci xol yi tañ di ko doxee ñeme koo paccatal kon gaa ñi danañu gën a ub seeni làmmiñ gën a yéemu ndax waxam fa mu toll ak la mu jëf na mel bu fekkoon ne xamuñu ci dara it bu ñu gisee yéemu tënk ci ne yaakaar na ko ci biir xasiida yi loolu la ñëpp di wut wa bimtidaaxika arju haahuna wa gada fawzan wa ribhan wa ridwanan yuqarribuni wal amn min kulli shay'in dimnahu darar wa sitr wa nasr fi ahli wa fi watani comme nañu xool loolu wa bimtidaahika ci tagg yi ma la tagg yow alayhi salatu wassalam te lahum tidaahi ba'da najaahi inda sabaahi wa fi lmasaa'i salatu sitta bi mati sitta tatihi batta waaye maa tisaa'i ak am fayda di la kañ di la ñaax waaye foo teg boo tegee ma teg mooy maatisaay xusnul ixtifaa ibaadu rabbi la sharika la
mu ne ko ci tagg yii ma lay tagg nag arju haahuna wa gadaa ci lay yaakaare tey ëllëg fawzan wa ribhan ak texe bu ànd ak tonewu wa ridwaanan ak ngërëmul yàlla loo xam ne yu xar bi bu nii dana ma jegeloo borom bi wal am ak kóolute sécurité min kulli shay'in ci mépp mbir moo xam ne dimnahu darar laxase nañ ko ca àll ba ëmb ci biir ay lor nga ma ko xasida yi aaral loolu laa ci yaakaar loolu nag suñ borom da ko defal ni mu ko bëggee ba demee ci xasida wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniin muy xasida goo xam ne sëñ bi la cee bari na ñu ko waaye lu mel ni wa kaana lu mel ni xasida nuuru daare ni sëñ bi ci boppam daf cee jàngale boppam wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniin sëñ bi ni mu ci waxee boppam ni nga koy xamee par ay séquence la baarakta lii yaa rabbi fi xuruufi wa gayriha wa jutta bil maaruufi kon dalay wan ne lii moom ginnaaw ak barakatu tabbi de ci biir nag lu mu ca bëgg a wax dana mën a am mu ne yàlla jox na ma lépp lépp la wax lépp te duutu fi jóg ndax dane ataani allah ndax yàlla jox na ma la wax wala yu'ti nii wala dana ma jox wala aati nii wala jox ma dana ko aatayta nii jox nga ma yaa ngi lu muy doon dañ jàngkat yi mu nanga ma moo ne alif ak laam nga dikkaat maarifa la teg ca aljamia muy lépp duuna salabi lépp la yàlla jox ma nag wali taquudu suula waxta talabi lépp lu ma bëggoon a wuti waxtu wa may jóg di ko sakku ji bu demande bi dugg la ñuy exécuté wali taquudu suula waxta talabi kon lii aw si lilladi uridu xoola jox ma lii aw si lilladi uridu lépp lu ma bëgg jox ma ko wan fa bi yàlla wara ba ma ca jotee ba noppi nag jariñal ci mel nit ñi gis nga noonu mu waxee li aw si lilladi uridu wan fa bi yàlla wara yaa mughniyan an ma defan ma xawta qasda durri lii bil muntaqa ma xawta qasda durri lii bil muntaqa wa qulta lii maa waddahu dawi tuqa ma xawta qasda durri lii bil muntaqa lépp luy lor yàlla fegal na ma ko ci daraje yonent bi alayhi salaatu salaam waaye lu gaa yu baax yi doon bëgg nag dawi tuqa waaye ragal yàlla yi wa qulta lii nga wammatal maa waddahu lañ bëggoon dawi tuqa waaye ragal yàlla yi waaye ragal yàlla yi liñ doon bëgg mën nga ko jox kon bu ne suñ borom jox na ma loolu mboolem way ragal yàlla yi liñ bëggoon suñ borom jox na ma kon jox nga ma aataytani maa laa yazaalu abada jox nga ma du dañ mukk di nekk ajam di yéeme ba faw ñeel way gaa yu baaxee ma am ko loolu bu fekkoon ne fi la Sëñ Tuubaa yam ci xasidaam googu mu doy waaye boo ko dee noonu lu lay dal nafayta kulla man qalaanii fa harab lima yasuuhu dawaaman daa kurab moo tax subhaanahu wal karim wal hamid wa kullu man lam yaxwani huwa kamit moo gën a gaaw moo gën a gaaw subhaanahu huwa al karim wal hamid wa kullu man lam yaxwani fa huwa kamit maa ngi koy dóor téeméer 100 fois waa ji mënal na ma dara dana ma toroxal dana ma gàcceel dana reetaan ci man amul na jooni jooni léegi ñu ne ñu ngi lay xaar ñane sa kër ñëpp toog ñu ne yaa ngi ñëw nga ànd ak nag subhanahu wal karim wal hamid bu fekkee xam nga dëgg-dëgg ci biir xasida googu nag sëñ bi di ci jàngale boppam wax ci jëmmi wakkaana ni mu nekk ak li ko suñu borom jox mu ne kon waxatul moom ndax damir yi ni mu dellee ci moom waaye nag mun na ala qaari dil xuruuf bi maa yafuqu danna min maaruf moo tax sëñ Tuubaa nee na gëlee mu tukkal la attan na sëf bu ne moom xasida wakkaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniin sëñ Fallu nee na fekk naa sëñ Tuubaa di ko jàng mu ne ma xasida gi lu mënta saafara amut nga xam ne waxuma la yow mi koy toog di jàng waaye buntu kër yi rëwër rek yaa amee seen sécurité lu jàpp ndal la defe naa
jag sa sin Ramadaan jag sa sin 1323 ca gànnaar jag sa sin la ko sëñ bi bind ca gànnaar ba muy tumuranke sama du xat awsalta lii fii Ramadaan maa rumtuhu min ka xablu bi fayadaan boo ko dee jàng di ko setantal xam ko ni mel bu dee ci xasida gi maa wax léegi di Nuuru Daarayni li ñuy wax lépp lu ko gën a rëy da ngay dégg sëñ bi nangam waaye xoolal li sëñ Tuubaa wax sëñ Tuubaa nee na ci biir xasida gii di Nuuru Daarayni jammalanil jamilu takmilan yuri ajaibal naa yi ngay wax yëpp da nga ciy taafantul nii rek waaye ci sëñ Tuubaa nga jëm amul loolu naa ci amul nga jëm noo lay xaar ba ma tuddaat ko dégg nga ajaibal mufhimiza taxayyuri ak maa salaamin lii yaquudu mufhima dawil xila wa nukri xoqan afhama sëñ Tuubaa nee na jamono june yàlla damay wammatal ñuy kuy wedam loo ñuy weddi ak di ma bañ maa salaamin lii yaquudu mufhima dawil xila wa nukri xoqan afhama te loolu mën nga ko xamee ci mbirum sëñ Tuubaa saa yu ne du fi rek mu fa te lu gën ñëw gën a la fa maa salaamin lii yaquudu mufhima wali jaxante bi ko kulla shahr fawqa ibadatil wara waa bokk yi lu gën a rëy loolu sama wenn weer wu nekk yàlla def na ko fawqa ibadatil wara fi dëhri mu kawe jaamu yàlla bindee fi ci kaw suuf wali jaxante bi kulla fasli wa sana fawqa quyuri man adamu xasana am na feneen foo xam ne du nuuru dane xalima yi ma doon sëpp di bindee di ko taggee rasulaay waxul daaji waxul xel mi waxul xirtaas yi waaye cati xalima yi ma doon sëppee di bind moo kawe ci yàlla ku ma sa sujjóot baa nga jaamu yàlla xoolal loolu wel melokaat ni mel nga xam ne ay daam la ak i xalimaam bokkul ak jëf yi muy jëf ci biir mbind mi kayit yi rek daa am lu mu représenté daa ji am lu mu représenté xalima gi am lu mu représenté bokkul ak maa umida dikka di ma shuhada fi xasudi man bi fawzin shuhida waaye suñu borom defal ko mu wax ci li maahin Bachir wax ne sama ndeyjoor bii moo raw jësi jun rocc ci biir noonu ya sëñ Tuubaa yorul paaka yorul jësi yorul fetal yorul dara noti noonam lu ko kom noto yamini ala al aadai sayfun muhannadun fa man lam yusalim nii yemut waxo doo xisi sama ndeyjoor bi moo raw jësi jun bocc ku ma jàmmulu da nga dee da nga am gàcc ndeyjoor bi lan moo ci toppaat si maamu sabil islami fiha fa man aba mu kusiye fi dunia uddil la maal gis yi sama ndeyjoor bii moom la yàlla tàllal teg ci na su gaañi kon moom Serigne Touba ci boppam ni yàllay tawee ki bay gerte am gerte ki am dugub ki am leneen noonu la yàllay tawee ndoxum bëgg sëñ Touba ak liggéeyal ko dégg naa daal sëñ Moustapha Abdou Khadir wax loolu ne sëñ Abdou Lahad ko waxoon mu ne toog xam ne xalaat ne daal ak taalibe nit dana ko yéene doomam du ko mën a jox waa nga yéene ko sa xarit doo ko def waaye kii borom yoon wee koy dimbalee nit du lu ñuy propagande ko créer virus la boo xam ne bu ne la tap xamatoo lu am ak lu xew daam rek ngay xam te sëñ Tuubaa nee na ni ma waa suuf bëggee way dëlëf yi la ma waa asamaan bëggee man wa habtali fil ardi wa sama hubban wa ta'minan ma an nama waa kaw dañ ma bëgg waa suuf bëgg ma moo tax Cheikh Ibrahima Diop al-Mashar nee na boo demee ci pays yàlla yi juróom-ñaar boo demee ci pays ka ñuy bëggee mooy Cheikh Ahmadou Bamba nee na moo fa gën a siiw moo fa gën di sharif aw turam daj na sharifun shahirun fi samawati dikruhu wa fi malay ala waxat kaana ahmada nee na pays juróom-ñaar moom la ñuy sant moo tax Sëñ Tuubaa waxal boppam ne ni ma bëggee gaa yi lañ ma ko mujj bëggee ba may mbégtam yonent yi man ak saxaaba yi noonu la ma jinne yi bëggee door a jébbalu ci man ñi di julli xat waddanii man amanu fil jinni yow ci baaxin kaana li bil man mi bokkut ak bi yata'allaqa lazina aslamu kon na ko nikk rek bañ ko booleeg dara jox ko sunu lépp ndax moom daa man tey man ëllëg Sëñ Tuubaa moo tax bu nu kenn yokkal loo bokk yi bu nu kenn découragé loo bu ku ñuy jéem a découragé moo ñu war a encouragé ginnaaw doo daam te li ñuy yaakaari wuñ ko ci yow waaye kuy ànd ak Sëñ Tuubaa daal lu koy dal baax na ñëw ci noonu waaye noonu bu nu amee ngor ak jom xam ne li mu nu dig tey
ëllëg ñëwagul tey jii la tàmbali kon waruñoo am dara te sëñ ma jëmbu si la nee na maay sotti Serigne Touba muy jàpp ba yàgg mu ne ma xinne dama ma jëmbu si la ma ne ko Mbàkke mu ne yaakaari kenn ku ma yaakaar du tas ne ma ne ko alhamdulillah mu ne ngir ëllëg yowmal qiyaamatul akbar bu jaam ñëpp teewee ci kanam suñu borom man képp Ahmadu maa sañ ño ñokket na suñu borom loo ma digal def naa musuma la def loo may tere jéggalal jaam daan na sëñ ma Demba Kebe mu ne ko Mbàkke mu ne ko am sëriñ bu mat sëriñ moo xam la nga xam la jar mu xam la nga xam ko jar na lu ne sëñ Demba ne ko alhamdulillah Mbàkke bañ la amee xam la nga xam mu ne ko Demba Kebe mbooleem ku ma yaakaar bu seen ruu yi wàccandoo woon sama borom di taxañ dënd bi lu mu gaaw gaaw dinaa leen woon seen kër yi àjjana duñ mertante sëñ Demba ne ko Mbàkke den nar ne fa daal di yuuxu sëñ bi ne ko yëkkantu ma ko dama fa fekk moo tax baaxam gii nañ koy waxtaane te di ko dund te di ko yëg te di ko dund te di ko yëg fi nga néewul nag ku fa néewul day jàpp ne néewoo fenn waaye ki fi ne moom na xam fi mu nekk ak li muy dund ak lam jàpp ci Serigne Touba Serigne Touba lu ko gën a wóor gën koo leer balaa lu ko jege balaa lu mel ni moom amul li sëñ Bay Jaxate naan alhamdulillahi nun am nañ Serigne bu nu doy bu nuy fegal lépp lëf loo xam ne bëggunu ko moo sedd ab xol te dal am xel te buuri gëtit te doy sëriñ sépp ak yëfari kenn yëbul rumbulment bi mën naa am de waaye kenn yëbul daam te loolu daan na ko waxal boppam am na bis ci njaareem benn gendarme benn soldat indi ab xaj ci kanam sëñ bi muy cëppi-cëppi mu dàq noppiloo ko commandant bi dalloo ko xaj bi dalul sëñ bi fitasu ko mu jël bopp bi dugal ko ci biir tànk yi na nërëm mu ne ko maa ko yar dalloo naa ko dalut sëñ bi ne ko Ahmadu dul yàlla bind ko waral doomu aadama képp ko nu ñeme de te nuróo gi bind ko waral nuróo gi bind rek moo ko waral kon liñ jàpp nañ ko jàpp di jàng xaside yi di kañ sëñ Tuuba te di ko liggéeyal te xam ne lu fi nit ñu baax ñu amoon loolu leen ko mayoon jataay bii nu toog tey sëñ daam mii toog fi doyoon na ci wut ngërëm te xam ne sëñ Tuuba ko yor te ca lay jeexale mooy nga xam ne ku mel ni maam Cheikh Issa Diène rek doy na ci misaal daana wax ne li ma xam ci alxuraan ak tabax dana funux ndax kenn du ma ko laaj li ma ci xam te lu ko sëñ Tuuba nee na egg naa ci sama kër gi mënutumaa yëkkati xalima lu ma laal mu ne bul fàtte Issa Diène te lu ko waraloon mooy di jëfal sëñ bi ak toog di ko kañ di waxu baaxam loola nag dem na ba lu waay di wut am nga ko am na xam-xam am na koom sëñ maam Mor Kayre mu baax ma ba mu koy tagg dana xat xusta ilman wa gunman summa maarifatan yow am nga xam nga te daawoo jayoo ko jayu te loolu sañ-sañ boobu maamoon jëfa koy maye kon lii nu jàpp nañ ko jàpp waxuma la ñene ca bitti di alerté ko diingat waaye biir yoon wi képp am na fi ñuy wet waaye noonu buñ faale de gis nga murit day am fulla boo waxee dara dama maa koy nettali gars yi bi ma nee fi bu dul sëñ Tuubaa du ma jàng alxuraan gars yi génn ci vidéo yi subhanallah nanga xam nga man dama lay bàyyi ba nga tàngal ba noppi ma déglu rek subhanallah déggal li gànnaar ba noppi ma génnaat na leen dama ne woon bu dul loon sëñ Tuubaa du ma jàng alxuraan da leen a déranger bu dul loon sëñ Tuubaa du ma gëm yàlla xam nga yàlla moom moo gën a kawe alxuraan gëm ko laa du def man sëñ Tuubaa ma tax ak gëm yàlla gis nga caaxaan yi nañ ko bàyyi nit buy gëm day gëm buy jàpp day jàpp buy bàyyi bàyyi lii mu kañ rasul ba ngeen toogee fii ba léegi la tàmbalee ci Madinatul Munawwara ba fii nu toog xamoo leen fi ku wax Rasulullah lu toll li mu ko wax xamoo leen fi ku kañe boromam lu toll ni mu ko kañe te dañuy complexé waaye bu ma saa am jàqare ba tiitaange ci sëñ Tuubaa la ñuy ñëw ana Nuurul Wilaayati mi ngi fi Omarul Kurdi yi famille royaume bii ku fa mas a nekkal diine di wax ñu faat la ba ñu amee jafe-jafe ca gaaña dañoo jaaxle ne dégg nañ waliyu yàlla wu mag wu nekk njaareem mu ñu Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul nañ tànn délégation ñun Makka ak Madina yónnee ko njaareem bu ñu demee mu ñaan ndax bu ñaanee yàlla nangu keroog bi ñu ñëw xasida gi ani nuurul wilayati saatihul burhan yahza laha mutanawir azan fanzuluhu mutajalliyan fi wacci man jalla sawad al jahl fi sulan zaka al imam cheikh ahmadou man gada mutarabbiyan bilhamdi wa shukran cheikhu tariqati wal haqiqati wal huda hadi wa rabbil haqqi wal ibadi kañ yi ñu ko kañ ñaax ko keneen ku ko waxoon sa maam foo tollu affiché ko waaye ila nabiyin rasul xad jaa nabi huda ak man sakka laa yantahi madinatu munawwara suun xamaha du baqain sawara ay wa jeex ñaata xasida la wax muhammadu allahu muhammadul muxaddim muhammadul shafia muhammadul maxdum muhammadul nangam al akram muhammadul nangam bu bindutoon dara te yem ci gis bu ak mawaahibu ak muqaddamat doy na sëkk lim ci kañ rasulaay kenn waxu ko
te mbind mi dafay defar te dafa teel a wane defar tuwassilu aqlaami ila llahi aabidan bila xalwatin wallahu abgha kama aghna bu njëkk da ngay naweti bay ñetti at ngir turu yàlla mu ne la turu yi ma lay jox kat bu dee say jëkk jiisu am na fu muy dox wala say jëkk siisu am na fu muy dox maratibul xam sa kimiyaawu saada nga xam ne commencé na góorgóorlu ba xam kam sox sun taxi sun da ngay tëb te léegi da nga koy rusa wax ngir daa ma ko gën a gaaw te moom la gaa ñi daan fudde ak a ñoddee ku ko xam di mus dara ñuy tudde ko sirru taqwa gaa yi di ci doxal nga ne ndongu sa kër te doo génn ñii la xalqu samaawaati wala akbar min xalqi naas wala aksara laa ya'lamuun ñu di ko dóor doo génn di mus am na yu gën a gaaw yooyu yëpp léegi nag tuwasilu aqlaami ilallah sëñ Tuubaa yaqudul manaafi al budaani xatti bi laa adan min abdaani mboolem njariñ ñi ni ci réew yi les pays occidentaux des na ko sëf ci conteneur rek njariñ seeni borom indi ko bi laa abdan ñëpp di ñëw bi laa adan tey lor du ci nekk bu dee maqaamam góor yàlla moo bëgg a yéeg nag jazaba lil xott maqaamaat rijal wali tawa sayra rijali wal majaal maqaamay góor yàlla yi sayra rijali wal majaal moo tax ñaata nit nga xamoon ñu ne ci leneen ñaata nga xamoon ñu ne ci leneen xat xuttali bil alli fil maqfiyi nayla al maqaamaati al ula bi tayyi bokk yi ndokkee noonu rek moo tax nañ ci karaayis rek gën cee rokkosu gën cee sakk maa ngi leen di balwaq léegi nag na ngeen ma jéggal dafa am lu ma bëgg bal leen maq du seen xol sedd na ci waxtaan wi addi maam Cheikh Issa Diène lay laaj na ngeen ma ci dimbale rek ku ne fas ca gën a bëgg sëñ Tuubaa ngërëmam sëñ bi laa ko bëgg a jox sa yoon nekku ci yuus sama addi boppa suñu kilifa laa koy laajal nañ ma ko dimbale rek te ku ne fas ci na ngeen ci fas sëñ bi yàgg fi ci boppam mu jiitu ci waaw sëñ yuusu téyel ma ana maam Cheikh Issa Diène Diop Murid Sadiq jërëjëf Murid ak sa yaaram jëmbal nga jataay bi na fi Seex Muntaxa yàgg amiin jëmbal nga jekku màggal jekku ndigal jubak ngëneel sëñ Modou Mbaye noo ngi leen di sant